أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد. mbokk yi ñi ngi leen di ziyaare yéen ñëpp di am mbégte bu bari fas yéene seq yéen jotaay incha allahu muy xalqa bu njëkk boo xamee ni am nañu yéene di ko def xëy na weer wu nekk wala ñaari weer yu nekk ñu ñëw taxaw def seetlu ci benn téere boo xamee ni xëy na mag yi Sénégal yi ñoo ko bind te loolu moo ma ci gën a ñor ndax li ma bëgg mooy turaas bi sunu patrimoine ñu gën koo xam gën koo càmbar donc liñ bëgg rek mooy incha allahu taala di càmbar téere yooyu benn par benn bu ci nekk ñu xool ki ko bind nan la ko bindee ak lan moo nekk ci biir ak lan lañu war a mën a jànge ci téere bi ak lan lañu war a mën a rejeter aussi ci téere bi bu dee manga ca tey nag mbokk yi ñu ñëw ci benn njàngat bu am solo njàngat boo xamee ni li tax ma tàmbali sax silsila bii ma bëgg a def ndax téere bii ma tiim nii téere la boo xamee ni dafa am solo lool ci doxinu jamono waaye tamit fi àdduna toll waaye rawatina Sénégal fi mu toll nga xam ni ki ko bind muy al ustaaz al qadir الشيخ الجليل سيدي الأمين نياس متدتير بنك الفكر الصوفي بين الاعتقاد والانتقاد، قراءة في 3 أطروحات جامعية منشورة للدكاترة الحاج نجاي الجرجاني الطوبوي وعثمان جه ومحمد أحمد لو. kon muy titre boo xamee ni bu am solo la ndax li muy bëgg a jàngat mooy al fikru suufi muy la pensée soufi moom la bëgg a jàngat waaye nag ci jàngat ko ci itaar ci biir domaine boo xamee ni cadre boo xamee ni ci Sénégal la ko yemale bayna al ictiqaad wal intiqaad ñi nga xamee dañu am lu ñu gëm ci seen pas-pas lépp lu jëm ci wàllu pas-pas ak ñi nga xamee ne dañuy weddi pas-pas wala boog bu ñu ne intiqaad mooy critique boo xamee ne dañ koy def ci yenn gëm-gëm yi ak yenn pas-pas yi muy nag ab qiraa buñ ko waxee mooy gëstu la bu yaatu bu tegu ci xam-xam tegu ci réglu xam-xam waaye nag mu jëmale ko ci ñetti téere ñetti yépp nag benn bu ci nekk risaala doctorat la maanaam ñi ko bind dañoo def seen thèse thèse am na ci defe naa bu docteur Ahmed Lo magistère la waaye yeneen yi ci des defe naa ñaar yëpp doctorat la yoo xamee ni ñi ko def dañ ko présenté ci ay université yu ñu xam ki nga xamee ni nag moom mooy Sidi Lamine Niass di sunu mag di sunu sëriñ man Mouhamad Galla Ndiaye tuuti naa lool wax dëgg yàlla ñëw di càmbar téeréem ndax koo xamee ni moo la sut xam-xam lool xëy na ba mu tàmbalee di gëstu booba xëy na juddoogoo feeñagoo kenn xamagu la te moom boobaak léegi wàccul terrain bi mi ngi ci xam-xam di yëngatu ci xam-xam di ci xëy di ci gont ñu xam ko mu nekk koo xamee ni ku ràññeeku la ci société sénégalaise bi waaye tamit ci Afrique ak ci àdduna bi ci xam-xamam ak ci gëstoom ak li mu bind ci ay téere kenn mënu la wax nu mu toll ak ci ay gëstu ak i conférence waaye tamit taxawu yore benn télévision bu mag ak ay rajo am journaux yooyu yëpp mu nekk koo xamee ni personnalité bu am solo ci Sénégal tey nag ñëw indil ñu ab jàngat bu am solo defe naa jàngat boobu bu ñu war a taxaw la bu ñu war a seetlu la bu ñu war a gëstu la kon nañ jàpp ni ab taalibe la buy ñëw di càmbar téere sëriñam kon bu ci juumee nañ ko jéggal waaye rek pour bëgg a jariñe dong moo ko tax a jóg kon incha allahu fii lañu yemale audio bu njëkk bi bu ko defee ñu soogay ñëw nag dugg nag ci biir incha allahu téere bi idnillahi taala kon mbokk yi ñu ñëw nag léegi dugg ci téere bi comme niñ ko xamle léegi
al fikru suufi bayna al i'tiqaad wal intiqaad muy téere boo xamee ni dañ ko def ci la pensée soufie entre la critique et la croyance, donc entre la croyance et la critique. Donc muy téere bu am solo boo xamee ni li ma ci njëlbeen li ma ci bëgg a wax mooy téere la boo xamee ni dafa ràññiku ni mu ràññikoo nag mooy ni mën nañ koo tënk ci ñetti tomb. téere bi ay ràññikoom maanaam mënees na koo tënk ci ñetti tomb. bi ci njëkk mooy auteur bi ki bind téere bi muy Sidi Lamine sunu sëriñ indi na style boo xamee ni ak façon wu bindin boo xamee ni miinuñu ko ci sunu gox bi. ndax tomb bu njëkk boobu mooy lan mooy ni indi na benn façon wu bindin boo xamee ni day lëkkale xam-xam ak fu mu mën a jóge nga xamee ni moom li ko ñor mooy xam-xam na jàll, li ko ñor mooy na xam-xam taxaw, leneen lu dul xam-xam warta taxaw. loolu mooy lan buñ ko bëggee leeral bu baax a baax mooy ni da nga gis ci biir téere bi ay jamono yoo xamee ni da lay yóbbu ca al fikrul yunaani nga toog ba mu yàgg mu yóbbu la ci wàllu siyaasa, ci wàllu politique, nga dem ba mu yàgg mu indi la ci biir soufisme, mu dem ba mu yàgg mu yóbbu la ci dans la pensée wahhabite. donc da ngay gis ni ki bind téere bi moom xam-xam lu ñu reconnaître ci xam-xam rek moo ko ñor ca lay dellu. kooku mooy bu njëkk. ñaareelu tomb bi mooy bind na ko ci arab boo xamee ni littéraire adabi boo xamee ni bu ràññiku la, bu kawe la, faiq. arab la boo xamee ni bu jamono la waaye tamit bu kawe la, ndax da ngay gis ci ki koy bind kiy bind nga xamee ni kii li mu liir bari na, li mu xam bari na, saqaafaam yaatu na, fànn yi nga xamee ni tamit maîtriser na ko bari na. loolu ngay njëkk a géndiku ci lim bind. ñetteelu tomb bi nag mi ngi jëm ci li mu génnee nga xamee ni loolu bu ñu bëggee wax ni ana Sayyid al Amin Sidi Lamine Niass ana lan la ñu indi lu bees, ok, ana lan la fi indi lu bees ci téere bi, mooy façon wu tëggin ak façon wu bind ab téere, lu ñuy bindee ab téere. parce que ni mag ñi daan binde ak ci génération bu bees bi ñi bind ay téere ñi ci ëpp ñi bind 99% ñoom ñëpp si Lamine indi na beneen façon wu bindin boo xamee ni bokkul ak bi ñu miinoon. loolu bu ñu demee ci biir téere bi dinañ ko gis, danañ gis ni moom ay référence am mooy xam-xam, lépp lu ñu reconnaître ci xam-xam ci lay dellu. waaye tamit mu nekk téere boo xamee ni dalay critiquer, d'accordul ak yow ci ay tomb, waaye tamit téewul mu lay tàllal loxo naan la kaay, ndax li am solo mooy xool yi nekk benn, ndax li ñu bokk moo ëpp li ñu wutale lu néew la. donc la réconciliation, mais aussi dans la diversité, nga xamee ni dafa lay tàllal loxo donte mën na laa critiquer wax ni li nga wax nii du nii, ànduma ak yow, mais teewul mi ngi lay jox loxo ni la nañu ànd dox, ndax xam-xam ci kaw xam-xam la ñuy dox. donc loolu mooy li nga xamee ni li ëpp solo la. te moom sax wax na ko ci téere bi, nee na daana def ay daje di woo ay borom xam-xam di dajale nit ñi pour benn la jullit ñi, waaye gis na ni xëy na dajaloo yooyu ñu doon def li ci ëpp xëy na résultat ba mu ci bëggoon amul. nee na loolu tax tey mu jël xalimaam nag boyal ko nag bëgg nag boole maanaam tayaaraat fikriye yi, tawaif yi, sharaih yi am ci biir Sénégal yépp, benn bu ci nekk mu boole leen ci benn bawtaqa, ñoom ñëpp ñu mën a nekk nag di dund ci jàmm. te loolu indi na ci ay misaal
yoo xamee ni ci bi muy wax ci chapitre bu mujj bi nga xam ne moom la jagleel magistère bi nga xamee ni moom la docteur Ahmed Lo def dinañ ko ci gis mu leer nañ ñu xool argument yi nga xamee ni indi na ko ci biir téere bi nag buñ ko bëggee présenté mën nañ wax ni mi ngi toll ci nusxa bi ma yor nusxa électronique la copie électronique la boo xamee ni mi ngi toll ci 114 pages 114 pages waaye mi ngi ko tënkee ci benn muqaddima maanaam introduction ba pare mu séddale gëstu bi ci ñetti mabaxis maanaam ñetti mabxas bu njëkk bi mi ngi ko tuddee ala haamishi minani al baaqi al qadim nga xamee ni foofu mi ngi fiy jàngat téere bi nga xamee ni moom la Sëriñ Cargaan moomu bind muy téere boo am solo boo xamee ni alxaaji Njaay Cargaan yi moo ko bind tudde ko al cheikh Mouhamadul Bachir Mbàkke wa manhajuhu fi taalifi kitaabihi minanul baaqi al qadim fi sirati al cheikh al xadim muy téere bu am solo boo xamee ni risalatu doctorat la boo xamee ni daf ko def donc loolu lay jàngat ci chapitre bu njëkk bi chapitre ñaareel bi mu ci jàngat beneen téere bu am solo boo xamee ni ku ñuy wax docteur Ousmane Dia moom moo ko def tudde ko at-Tijaniya fi l adab sénégali al arabi donc la tariqa tijaniya dans la littérature sénégalaise et arabe donc loolu mooy titre bi nga xamee ni ku ñuy wax docteur Ousmane Dia moo ko def balaa may ñëw ci ñetteel bi ma taxaw foofu ci ñaari mabxas yu njëkk yooyu maanaam mabxas bu njëkk bi muy chapitre bu njëkk bi indi na ci li nga xamee ni moom la jàpp ni moo yees ci mbind mi nga xamee ni kii di alxaaji Njaay docteur alxaaji Njaay ak Cargaani indi ci téeréem mu xamle ni téere bu am solo la boo xamee ni qad jaa bi mafhumin jadid fi muaalajati qadaya alturaas alfikri wal adabi al arabi alsuufi bi Sénégal Sidi Lamine ni ñu gannaaw ba mu jàngatee thèse de doctorat boobu nga xamee ni alxaaji Njaay moo ko def nee na thèse la boo xamee ni indi na une conception nouvelle donc une conception nouvelle dans la manière d'étudier le patrimoine intellectuel et littéraire et soufi écrit en arabe ou d'expression arabe au Sénégal donc muy téere la boo xamee ni nee na ci biir téere bi indi na ci lu bees waaye fii xëy na danañ fi taxaw ak Sidi Lamine Niass ndax wonuñu lan la téere boobu indi ci lu bees wax na rek ni téere boobu indi na lu bees waaye nee na rek ci na mu jàngatee maanaam biographie bi nga xamee ni Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xamee ni doomu Serigne Touba la moom moo ko bind donc docteur El Hadji Ndiaye jàngat na téere Cheikh Mouhamadul Bachir minanul baaqi al qadim waaye li fi sunu Serigne wax muy Sidi Lamine Niass nee na indi na lu bees une nouvelle conception une nouvelle manière d'étudier le patrimoine soufi arabe donc au Sénégal li mu fi jot a indi mooy référence yi nga xamee ni ci la dellu pour étudier téere bi référence yi nga xamee ni ci la dellu mu toll ci ay téere yu am solo yoo xamee ni mënees na ko lim fii ci gàttal muy quutul qulub bu Abi Talib al Makki moo ko def téere bu am solo la ci wàllu soufisme bokk na ci ndax ki nga xamee ni daan nañ wax ni képp koo xamee ni da nga bëgg ragal yàlla da ngay jàng quutul qulub képp ku bëgg xam-xam da ngay jàng Ihya Ulumuddin defe naa loolu Abul Abbas wala bokk Abul Abbas al Mursi wala kii nga xam ne mooy imaamu Shazili moo doon wax loolu nee na képp ku bëgg leer ak ragal yàlla na nga jàng quutul qulub képp koo xamee ne da nga bëgg xam-xam na nga jàng Ihya Ulumuddin kon ñu continuer ci référence yi nga xamee ni
moom la Sidi Lamine jàpp ni loolu xëy na mooy li yees ci téere yi nga xamee ni téere bi nga xam ni moom la docteur El Hadji Ndiaye indi mooy ni jàngat na Minanul Baaqil Qadim ci njàngit boo xamee ni delloo na téere bi ba won ñu ki bind téere bi ci lan la sukkandiku ci an yan référence moo nekkoon ay référence ba bind téereem donc loolu lu bees la wax na dëgg lu bees la lu am solo la waaye est-ce que loolu mënees na koo jàppee ni ku indi lu bees la waaw yees na ci ni xëy na thèse de doctorat la boo xamee ni jàpp naa ni am na thèse de doctorat yu bari yu fi jaar yoo xamee ni def nañ liggéey bu mel noona boo xamee ni dellu nañ ci bindu mag ñi wane maanaam mag ñi téere yi ñu doon sukkandiku maanaam pour bind seen téere yooyu donc xëy na lim bëgg a wax ci li ma jàpp bu fekkee ni bëgg nañoo jox ki nga xamee ni mooy Sidi Lamine Niass ndax moom moo yor téere bi ba wax ñu ci lim ñu ci wax dañuy jàpp ni xëy na kon fi tariqati mualajati at-turas ci anam ci façon bi mu ko defee xëy na loolu mooy li yees waaw façon bi mu ko defee xëy na loolu mooy li yees loolu la jàpp donc ma di continuer ci référence yi donc quutul qulub la ñu wax bu Abu Talib al-Makki الرسالة القشيرية للإمام القشيري إحياء علوم الدين من خمين الإمام الغزالي موكو بند المواهب اللدنية بالإمام القسطلاني جواهر المعاني بن خمين علي حرازم موكو بند في سرنيام ديكو ديكتي موي واخ موي شيخ أحمد التيجاني الشريف موكو بن مودون واخ مو ديكو طالبام دي بند دونك موي علي حرازم موم لا داجالي موم لاني تودé جواهر المعاني مو ام aussi الفتوحات المكية موي بو ابن العربي دونك الطائي الأندلسي دونك با الفقيه اك لطائف المنن بو ابن عطاء الله السكندري اك لواقح الأنوار القدسية بيغا خميني عبد الوهاب الشعراني موكو ديف اك عوارف المعارف بيغا خميني الإمام السهروردي موكو ديف ak bu mujj bi mooy madxal ila tanmiyatil a'mal bi nga xamee ni moom tamit téere bu am solo la boo xamee ni benn boroom xam-xam bu ràññiku moom tamit moo ko def donc foofu dañ fi taxaw tuuti ci téere bi nga xamee ni moom la docteur maanaam la thèse de doctorat bi nga xamee ni El Hadji Ndiaye def na ko donc Sidi Lamine Niass ci fii wax na ni moom fii du fi taxaw ndax xëy na taxu koo jóg benn li taxu koo jóg nee na parce que ce sont des études yoo xamee ni yu yees la ñi ko def tamit c'est une nouvelle génération waaye jotagul ñu càmbar lu ñu bind pour mën koo teg ci balance pour mën koo àtte jotagul ndax dañoo nekk ci ak tàmbali ku nekk ci ak tàmbali nag xam nga ni kenn mënagu koo àtte nañ ko bàyyi mu continuer ci liggéeyam ba ci kanam looloo tax Sidi Lamine Niass jàpp ni téere bii nga xamee ni muy téere doctorat bii nga xamee ni moom la Alxaaji Njaay bind ak bi nga xamee ni moom la ku ñuy wax Ousmane Dia bind nee na ñoom ñaar ñëpp dañoo nekk ci jamono tàmbali ci génération bi ñu nekk moo tax jaragul a càmbar waaye bi jara càmbar nag mooy bi nga xamee ni jot naa yàgg te moom moo jiitu yi yëpp muy taqdisul ashxaas fil fikr suufi bi nga xamee ni docteur Ahmed Lo moom moo ko bind donc muy nag débat bu yaatu boo xamee ni ñëpp xam nañu ni fii ci Sénégal comme ni ko Sidi Lamine waxee dafa ni siraaun qadim في تاريخ الإسلام وحركته في منطقة ساحل الغرب الإفريقي بين وهابية وافدة من دول الخليج وصوفية منتشرة في الدول المغاربية والغرب الإفريقي وبين علماء اللغة والفقه نينا كون ديبالا سي ان ديبا اولى سي ديبالا بو ياغ بو خاماني بو تارلا بو خاماني امون في ci Afrique surtout Afrique de l'Ouest diggante soufiyanké yi ak wahabit yi diggante aussi ñi nga xam ñoo jàng lugal arabiya ak ñi nga xam ñoom ñoo jàng fiqh ndax yàgg nañoo dàggsante ci domaine bi kon téere bi nga xamee ni kon mooy téere Ahmed Lo bi nañu jàpp ni mooy li nga xamee ni moo tax a jóg Sidi Lamine Niass
téere boobu nag ci lay jaar pour tàllal loxo waa Sénégal, pour tàllal loxo maanaam képp koo xamee ni yaa ngi nekk ci penc mi te xëy na bokkook ñi ci des pas-pas. Sidy Lamine mi ngi lay tàllal loxo pour wax la ni la donte ñi wute nañu ci ay xalaat, waaye sunu xol yi xanaa war naa mën a ànd, ndax ñoo bokk benn pas-pas, ñoo bokk yàlla bi ñu gëm, ñoo bokk kaaba gi ñi xam ne ci la ñuy julli, ci la ñuy jublu. donc war nañu mën a xol yi mën naa ànd donte bokkuñu ay gis-gis. donc loolu daal mooy message bi nga xam ne mooy bi ëpp solo ci téere bi, waaye tamit ak ci ni ñu binde téere bi, loolu dinañ ci ñëw ci kanam tuuti incha allah. waaw kon balaa ñuy tëj mixwar bu njëkk bi ci muqaddima bi, balaa ñu koy tëj nga xamee ni mi ngi ciy wax ci minanul baaqil qadim, wax tamit ci téere bi nga xamee ni moom la docteur Ousmane Dia indi. donc wax na ni kii nga xamee ni moom mooy docteur Alxaaji Ndiaye indi na une nouvelle conception boo xamee ni gis-gis bu bees ci ni ñuy jàngatee maanaam ci ni ñuy jàngatee turas. mu waxee ko nii moom fa araada al fata maanaam mi ngi ci jublu docteur Alxaaji Ndiaye an yadaa jisran bayna alsalafi walxalafi wa bayna al asalati walxadathati li yajmaca al adab والفكر في إطار واحد وبمنهجية قويمة وأسلوب علمي رصين من خلال دراسة أكاديمية حديثة بعيدة عن العقائدية الموجهة لينتهي إلى طرح موضوعي يخدم فيه العلم والمعرفة. donc lii la wax nee na kon Camsi muy jeune bi li mu bëgg mooy créer teg benn pont boo xamee ni dafay jokkale ña jiitu woon ak ñu mujj. kon El Hadji Ndiaye mooy pont bi nga xamee ni moom mooy hamzatul wasl bi nga xamee ni moom mooy jokkale mag ñi ak gone yi ak jamonoy tey, waaye tamit day jokkale diggante lu yàgg ak lu yees. alxadaasa bayna al asalati, l'originalité ak aussi la modernité. loolu yëpp am na solo, waaye nag mu defee ko ci une méthodologie bu am solo, waaye tamit style boo xamee ni bu xam-xame la, def ko ci étude boo xamee ni académique la bu yees la, waaye tamit sori lool moom El Hadji Ndiaye lépp loo xamee ni ay pas-pas personnel la yoo xamee ni mën naa tax kiy bind du mën a am objectivité ci li muy bind. donc lii yëpp la Sidy Lamine Niass wax ci kii nga xamee ni moom mooy El Hadji Ndiaye. kon téere bu am solo la boo xamee ni jàngkat yi war nañ cee dellu pour mën a xool nan la ñuy jàngatee téere mag yi, ndax am na lu yees. ki nga xamee ni nag moo ci topp moom mooy docteur Ousmane Dia. moom fële kee dafa wax ni ata bi mafhumin jadid, fii mu ni ata bi manzurin jadid, une nouvelle vision la wax لهذا التراث الأدبي الصوفي وصلا للحاضر بالماضي وفي سياق جديد، حيث عودتنا النخبة القطيعة بين الأدب الصوفي للرأي الأول والنزعة السلفية للجيل الصاعد. kon lii la Sidy Lamine Niass wax ni kon moom ki nga xamee ni mooy docteur Ousmane Dia moom tamit indi nañu vision bu bees ci nu ñuy jàngate turaas, nu ñuy jàngate sunu patrimoine boo xamee ni boole na démb ak tey, waaye tamit indi ko ci uslub, ci style boo xamee ni bu am solo la, boo xamee ni dogoona ak li ñu miinoon ci di ko jàngate ay téere. kon ci gàttal docteur Alxaaji Ndiaye ata bi mafhumin jadid fi muaalajati qadaaya turaas, amma الدكتور عثمان Dia fa innahu ata bi manzurin jadid fi muaalajati turaas. donc ñaar yooyu loolu la takkalee diggante ñaari baxs yooyu. waaye li ci gën a am solo foofu mooy Sidy Lamine ñëw na ci minanul baqil qadim balaa ma koy weesu, boo xamee ni wax na ni ki nga xamee ni mooy Cheikh Mouhamadul Bachir nee na ni mu jàngatee dundu Serigne Touba, ni mu ko jàngatee nee na lu yees la, ndax la ko jiitu sax
Serigne Mouhamed Lamine Diop Dagana bindoon na biographie Serigne Touba te loolu sax sëñ Mouhamadul Bachir moo ko joxoñoon ni ko tee nga ko def waaye ba mu ko defee ba pare gis na ni xëy na loolu doyul de laaj na ñu jàngat Serigne Touba jàngat boo xamee ni bu gën a am solo lay doon bu gën a yaatu la bu gën a xam-xamee lay doon waaye du doon ab taalibe rek buy bind biographie ab sëriñam donc loolu indi na ko fi muy lu am solo loo xamee ni ndax Minanul Baqil Qadim téere la boo xamee niñ ko bindee defe naa ni lu yees la téere la boo xamee ni bu am solo la ci nañ ko bindee ak ci delluwaay yi nga xamee ni comme ni nga xamee ni noonu la ko El Hadji Ndiaye indi delluwaat ci téere yu mag ña téere yu yàgg yi nga xamee ni ci lañ dellu ba bind téere boobu kon muy téere bu am solo di référence bu mag a mag ci soufisme ak ci ko képp koo xam ne bëgg na xam ki nga xamee ni mooy Cheikhul Khadim mu assisu a tariqa al muridiya radiallahu taala anhu waaw kon léegi balaa ñuy tëj chapitre bi ci mabxasu saani page bi tàmbalee page 23 ba jëm ci page 26 foofu mi ngi fa taxaw ak tijaaniya fi l adab sénégali al arabi nazaratun fi nazarat noonu la ko tuddee donc mu ngi ñëw di jàngat téere bii nga xamee ni moom la docteur Ousmane Dia bind waaye tamit foofu mi ngi ci laalaale ki nga xamee ni mooy alxaaji Ndiaye docteur Alxaaji Ndiaye wax na ni téere yi ñaari téere yi ràññeeku nañu bu ki nga xamee ni moom mooy docteur Ousmane Dia nee na comme niñ ko waxee léegi ata bi manzurin jadid li tax mu wax loolu ci argument yi mu indi gis nga wax na ni fii ni ama docteur Amir Samb mooy Amar Samb bi nekkoon IFAN te ngeen xam ko te mu bind al adabu sénégali nee na fa kaana ibnu madrasatin garbiya zaatu naz'atin aw zaati naz'atin istisraqiya nee na kii di Amar Samb li ko wuutale ak Ousmane Dia ak li ko wuutale aussi ak ki nga xam ne moom mooy El Hadji Ndiaye mooy ni kii occidentaux yi ñoo ko jàngal maanaam il avait une vision occidentale ba pare orientaliste donc naz'a garbiya boo xamee ni madrasa garbiya donc ci école occidentale yi la jànge waaye tamit yemul rek jànge ci école occidentale yi mais dafa amoon une vision orientaliste boo xamee ni ci la doon jàngate ak càmbare mag ñi li ñu bind donte point bi man xëy na d'accorduma ci ak moom ci point bi ndax Amar Samb ñëpp xam nañu ni gin dundam li ci mujj yëpp suufiyanke la xëy na lii mënees na koo nangu ca njëlbéen ba muy commencé di tàmbalee di bind amoon na influence boobu waaye boo xoolee ay mbindam surtout boo delloo ci téereem boobu da nga gis ni ku gëm suufiyanke la waaye tamit nasa istisraqiya bi moom jar naa xoolaat jar naa discuter ndax bii moom point la boo xam ne moom mënuma ci ànd ak Sidi Lamine Niass loolu dinañ ci xëy na loolu beneen point de débat la ndax Amar Samb yër naa ay téereem gis naa li mu bind ci al adabu sénégal yi xam naa tamit ay position yu bari yoo xamee ni ci côté bii la jëm waaye jàpp ma ni il avait donc une vision orientaliste boo xamee ni dans sa manière d'étudier le patrimoine donc soufi et sénégalais donc mu wax nag ni ñaar ñi bind ay thèse de doctorat li leen wutale ak ñi jiitu xëy na surtout Amar Samb ndax Amar Samb dafa ràññeeku bàyyi nañ fi turaas bu am solo ndax bokk na ci ñi njëkk a dajale mag ñi Sénégal yépp luñ bind mu dajale ko kenn ku ci nekk la nga bind ci xam-xam la ci gën a ràññeeku mu boole ko dajale ko ci téere tudde ko adabu sénégal yi donc d'expression arabe muy téere bu am solo mu wax nag ni li leen wutale ak Amar Samb mooy ñaar ñi nee na ñii min nitaaji al katatib wal mahaadir wal jaamiat al islamia al atiqa nee na leen wutale mooy ni ñii dañoo jàng ci daara yi jàng ci li ñu tudde majalis yi ci réew mi waaye bañ ca noppee dañoo dem ci réewu arab yi nag jàng ba am seeni doctorat am seen ay lijaasa yu mag ñibbi siwaat ci réew mi bokkul ak koo xamee ni culture occidentale nga am ba pare xam arab ba pare ñëwaat di jàngaat turaas bi influence occidentale boobu dana des ci yow loolu d'accord naa ci ni dana am
influence occidentale ndax foo jàngee rek dana am lu mu bàyyi ci yow waaye wax nag ni istisraqiya la orientaliste la foofu moom noqta istifhamiya la bu mag a mag boo xamee ni jar naa discuter. kon léegi nag ginnaaw bi nga xamee ni taxaw nañu ci ñaari thèse de doctorat yooyu nga xamee ni sunu mbokk yooyu yu baax yooyu ñoo ko bind muy El Hadji Ndiaye ak docteur El Hadji Ndiaye ak docteur Ousmane Dia léegi nag Sidi Lamine jàll ci beneen chapitre bu ama am solo boo xamee ni daanaka moom mooy chapitre ñetteel bi nga xamee ni séddale na ko daanaka ci juróom-ñaari xaaj chapitre boobu nag mi ngi ko tuddee taqdisul ashxaas fi l fikr suufi taxta al mijhar maanaam daal téere bi nga xam ne mooy taqdisul ashxaas nga xamee ni mooy ki ko bind lim ci jublu mooy ci biir suufiyanke yi am na ci ñoo xamee ni daanaka dañuy jàppe seen sëriñ yi comme ay yàlla mel ne ku leen di jaamu waaw te yàlla lañu war a jaamu sellal leen sellal goo xamee ni yàlla rek moo fa yegg donc nee na loolu mooy taqdisul ashxaas ci suufiyanke yi dañ koy dundee loolu nag la Sidi Lamine wax ni nag loolu lañ bëgg a jàngat ndax loolu dëgg la wala du dëgg donc loolu la bëgg a jàngat ci biir chapitre bi mais li am solo fii nag ci téere bi mooy dafa xam-xamee lool ni nga xamee ni noonu la Sidi Lamine jàngate téere bi nga xam ne mooy taqdisul ashxaas fi fikr suufi li mu njëkk a def mooy dafa jël titre téere bi unwaanul kitaab aw unwaan al magistère titre bi la njëkk a jël critiqué ko maanaam naqdul mawduu avant muy dugg fi sulbil mawduu naqdul mawduu naqd unwaan al risala qabla naqdi al madmun bi muy critiqué aussi risala bi dafa bi muy critiqué unwaan bi muy titre bi daf ko xaaj ñaari xaaj titre bi dafa jël taqdisul ashxaas fi fikr suufi critiqué ko soo koy jëlaat nag beneen wàll bi nga xam ne moo ci tegu muy al kitaab wa sunna nga xamee ni mooy li mu wax ni dafay dafay exposé suufiyanke yi ak seen xam-xam ak seen xalaat lépp mu jël ko càmbar ko ci kaw alquran ak sunna mu jël beneen partie boobu nga xam ne moo jëm ci alquran ak sunna aussi mu critiqué ko ana lan la wax ci pàcc bu njëkk bi li mu wax ci pàcc bu njëkk bi dafa ni wa kaana min al ajdari an yati altarxu bi siigati altasaa'ul amma ida kaana taqdiisu al ashxaasi fi lfikr alsuufi waaqian am xayaalan muy question bu am solo boo xamee ni képp kuy bind lu toll ne doctorat wala ngay bind lu toll ne magistère nga war a déposer sa thèse ay siècle ñu koy bàyyi ci université yi war nga bàyyi xel ci lii Sidi Lamine Niass di wax lu am solo la neen ki bind téere bii di taqdiisu ashxaas li mu waroon njëkk a def mooy xool ndax lii ñuy wax taqdiis sellal mag ñi ba yóbbu leen ci daraja lu ñu yeggul ndax loola waaqi la wala xayal la est-ce que loolu boo ñëwee ci penc mi di ko xool di ko génniku pour xool ndax di nga ko gis ci penc mi ndax di nga ko fi fekk wala loolu mu jarat ci sa xel mi rek la nekk ci sa imagination la nekk nga jël ko nag xool li nekk sa biir imagination nga bind ci ab téere te boo ñëwee ci waaqi bi ci réalité bi doo ko fi fekk nee na question bu njëkk bii moom la docteur Ahmed Lo waroon njëkk attaqué ndax mi ngi mel ne koo xamee ni wax na ko ci biir mooy balaa ngay yegg dafa am lu ñu tudde al muqaddimat les prémices am lu ñu tudde les nataij muy résultat bi xam nga balaa ngay am résultat balaa nga li wolof naan balaa nga naan naam ne fa kon moom dafa tëb rek atte suufiyanke yépp atte leen te yóbbuwu leen tribunal wutalu leen avocat nekkul seen avocat dafa tëb rek atte leen taqdiisul ashxaas fi fikr suufi loolu la ñuy wax ci philosophie ak ci ilmul kalaam musaadara ala al matlub al musaadara
ala al matlub mooy yow da ngay ñëw rek taxaw maanaam gëm jël dara saxal ko te loolu nga saxal kat dafa laaj ñu càmbar ko ba xool ndax war naa sax wala saxul ba pare balaa parce que boo ñëwee rek saxal dara ba pare ni daal ni kaay ñu waxtaan ci mais yow dangaa waroon a wax li ma bëgg a saxal ba pare nga war a taxaw ñu waxtaan ci ba ñu dëppoo ci ba pare nga soogay tabax ca kaw loola donc loolu mooy li nga xamee ni moom la ñu tuddee une aporie donc dans la philosophie aussi dañ ko koy wax moom la Kant di indi ci critique de la raison pure ñi xam tuuti philosophie loolu la njëkk a critiquer maanaam kii nga xamee ni moom mooy docteur Ahmed Lo mooy titre am bi nee na zalla maanaam tarxiis na fi tarxiis bu am solo boo xamee ni xam-xam al baxsul ilmi képp koo xamee ne da ngay bind ci cadre xam-xam académique universitaire nee na lii ak njuumte la ak tarxiis la bu mag ndax atte nit ki te yóbbuwoo ko tribunal joxoo koy avocat tëb rek atte ko dugal ko ci kaso tëj ko nee loolu xam-xam nangu ko loolu mooy tomb bu njëkk bi. salaamaaleykum kon ñu ñëw tey ci deuxième pàcc bi ndax wax naa leen léegi ni leen Sidy Lamine Niass dafa critiquer li nga xamee ni moom mooy titre bi ni titre bi xam-xamewul xam-xam nanguwu ko tamit ndax musaadara alal matlub la mooy saxal loo xamee ni ci sa imagination rek nga ko teg ak parparloo waaye demoo ci waaqe ci réalité bi defoo diraasa maydaaniya pour mën a wax ni lii nga bind ni lu sax la lu am la loolu mooy lu njëkk li deuxième tome bi xam nga titre bi mooy taqdisul ashxaas fi fikri suufi ala dawi il kitaabi wa sunnati à la lumière du Coran et de la sunna loolu la wax léegi nag mu ni ko nag baat bu mujj bii nga wax ala dawi il kitaabi wa sunna nee na lii dëppowul ak teesu docteur teesu magistère kuy bind ci xam-xam nee na nga bëgg jël ay xalaat nga bëgg ko natt ci alquran ak sunna nee na lii dëppowul ak xam-xam ndax lii lim gën a dëppoo mooy kuy waaraate kon waruñoo jaxase entre la pensée en tant que telle la pensée libre dans une université ngay déposer thèse de doctorat di bind ci xam-xam ci cadre xam-xam selon les règles de la connaissance et de l'épistémologie ba pare yow ngay ñëw di wax dëppoo naag aaya bi ak dëppoo ak aaya bi ak dëppoo naag xadis bi ak dëppoo ko xadis bi dina ñëw ci kanam tuuti wax la lan moo tax mu wax la loolu donte ñëpp xam nañu ne alquran ak sunna mooy suñu référence ñu jullit ñi waaye ci cadre xam-xam académique maanaam alquran ak sunna kenn jagowul ni maa ko moom mooy sama delluwaay jullit ñëpp seen delluwaay la kon loolu muy tomb bu am solo muy dars bu kawe boo xamee ni Sidy Lamine Niass jàngal nañu ko ñu bañ a jaawale bayna al fikri wal waadi faire la part des choses entre la pensée libre dans une université et l'exhortation muy di waare kuy waare ak ku nekk ci wax na sax ni mi ngi mel ne ki bind thèse bi muy docteur Ahmed Lo mi ngi mel ne sëriñ bu toog ak i taalibeem di leen waar lii day baax na lii bon na lii day dëppoo na ak alxuraan lii day dëppoo ak sunna loolu thèse universitaire nangu ko nee na booy lii téere bi dafay mel ne yaa ngi toog jàkkaarloo ab sëriñ wahabit koo xam ne ci wahabi yi la bokk xam ne mutawaa yi mooy ñooñu nga xam ñoo nekk màkk nga xam ne ñooy tëj magasin yeeg yooyu mooy seen police bi daal mooy amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar am Arabie Saoudite ne dafa mel ne da ngaa jàkkaarloo ab sëriñ wahabi yi boo xamee ni mi ngi toog di jàngal ay taalibeem di ŋàññi suufiyanke yi waaye tamit suufiyanke yi muy ŋàññ mooy suufiyanke yi nga xamee ni daanaka mooy ñi nga xamee ni dañoo toog ci seen i jàkka yore seen i course ak seen i zaawiya di wird waaye ne génn nañ ci cadre boobu léegi parce que Sidy Lamine dafa bëgg kii bind thèse génn ci cadre boobu dem ci cadre bu gën a kawe mooy cadre xam-xam looy dindi ak looy teg danga koy teg ci kaw xam-xam mu wax ni binaan ala qawaid al mantiqi wal usul waaw selon les règles de la raison
de la raison pure, mais aussi selon aussi les directives et les recommandations yi nga xamee ni et les principes pardon et les principes yi nga xamee ni moom la xam-xam teg xam-xam dafa am ay principes yu mu teg ay usul teg ay manahij yooyu ci lañ war a jaar pour indi lu bees ci sunu thèse waaye rek du ñëw naan lii dëppoo naag alxuraan lii dëppoo naag sunna lii dëppoo naag alxuraan lii dëppoo naag sunna ba sa thèse jeex loolu du thèse. Donc lii mooy li nga xamee ni Sidi Lamine indi na ko nee na sax dem na ba ci mujj ga mu ni bi maazalin an illujui xalfa zariati alkitaabi wassunnati كالنعامة التي تظن أنها تختفي بمجرد إخفاء رأسها في الرمال مني كيغا خاني موي دكتور أحمد لو نينا dafa làqatu ci ginnaaw alquran ak sunna loolu ñëpp a ko mën nag làqatu ci alquran sunna fi mu toll nii ñi nekk ci lislaam yëpp ak seen wuute yu bëri yëpp koo ci wax mun la man alquran ak sunna mooy sama référence amul kenn ko lu dul wax loolu kon nag loolu mënul nekk loo xamee ni dañ koy jëfandikoo ci teesu doctorat nee na mi ngi mel ne bànjooli boobu nga xamee ni dafa jël bopp bi suul ko ci biir suuf si ba pare di làqatu defe ni kenn gisu ko ixfa rasiya fi rimaay defe ni kenn gisu ko ndax laaf yi ñoom ak tànk yeeg yëpp a nga ca kaw. léegi nag Sidi Lamine jàll nag léegi bi mu gannaaw ba mu critiqué unwaan bi muy tiitru téere bi muy taqdisul ashxaas fi lfikri suufi ala dawi lkitaabi wa sunnati léegi nag mu ñëw nag ci biir téere bi nag war a càmbar téere bi nag gis nga ko ci page yu njëkk yi parce que li am solo mooy Sidi Lamine ñëwul pour xuloo loolu képp kuy liir téere bi da ngay gis ni kii ñëwul pour dàgg sante kii ñëwul pour wane ni maa la gën a xam wala maa la gën a nangam wala ma xëccoo boobu defu ko moom déedéet moom da lay wan fi mu wuuteeg yow ba pare tàllal la loxo loolu mooy miisatu hada al kitab miisa bi bu dee téere bi am na succès loolu mooy succès bi gën a mag mooy an naqd al haadi maanaam critique boo xamee ni tranquille apaisé avec un esprit sain boo xamee ni objectif boo xamee ni ki ngay xulool doonte yaa ngi koy wax li nga àndul ak moom ak li nga jubawul ak moom mais teewul yaa ngi koy tàllal loxo donc loolu mooy li am solo fii di ngeen ko gis léegi ci kanam gis ngeen li ma leen jot a wan xam ngeen ni kuy mi ngi critiquer dëggantaan li nga xam ne ni moom la docteur Ahmed Lo tàmbalee ko ca titre ba léegi nag mu ñëw ci page 1 ak page 2 pardon ci tome 1 page 2 foofu nag le docteur Ahmed Lo di wax ni inna sahwata al islamiyya wa nahdata sunniya التي شهدها العالم الإسلامي وغيره يحتاج بناؤها وترشيدها إلى أرضية صلبة تقام عليها العقيدة والمنهج خاصة في هذا الوقت الذي نعيش بدايات هذه الصحوة وتلك النهضة. فيني بوغن باي خيل دفني الصحوة الإسلامية والنهضة السنية فوف نك لا سيد لامين تخو دادني ومن هنا تحول الباحث إلى منظر إيديولوجي يقدم ميثاقا لاحتواء الصحوة الإسلامية التي شهدها العالم في الأزمنة الأخيرة مني باسكو كيغا خاميني موم ماي دكتور احمد لو دافني الصحوة موي رينيسانس بي ام اك éveil بيغا خاميني مو ام تي موند musulman ci jamono jooju muy binde téere bi mu wax ni ak nahda sunniya renaissance sunnite bi am ci monde islamique nee na loolu dafa laaj ñu saytu ko bu baax a baax wutal ko aussi cëslaay wu dëgër loolu la bu ko defee ñu mën a saxal taxawal nag aqida bu dëggu ak méthodologie bu am solo fii ci jamono jooju nga xamee ni ñi ngi doon gis li nga xam ni mooy
éveil bi nga xamee ni yeewute bi nga xamee ni ak jóg gi nga xamee ni moom la jóg ak yeewu gi nga xam ne moom la yeewu le monde islamique. donc ki nga xam ne mooy Sidy Lamine daal ni léegi nag gis nañu un chercheur boo xamee ni soppaliku na nekk un idéologie mooy lan gis nga ki nga xamee ni moom li ko ñor mooy dafa am benn fikra bu mu gëm benn idéologie mi ngi jóge ci idée la gëm idée boobu nag lépp lu mën a wëlbati ci kaw suuf pour mu jëm ca direction idée booba mu jëm ci jubluwaayu idée boobu loolu la ñuy wax idéologie mooy lan mooy da ngay créer da ngay fekk ab saqaafa bu fi nekk nga am lu idée boo xam ne moom nga gëm nga jël saqaafa bi wëlbati ko lem ko ba mu mën a dëppoo ak idée bi nga xamee ni moom nga bëgg loolu mooy idéologie. léegi nag ki nga xamee ni mooy docteur Ahmed Lo au lieu que mu toog ci banc université xam ni moom chercheur la xam ni moom gëstukat la li ko war a ñor mooy alxaq dëgg rek ci la war a yegg pour saxal ko gëstu am lu bees pour saxal ko waaye deful loolu mi ngi fekk benn idéologie boo xamee ne am na ñu ko téye yanu ko mu bëgg dëgëral idéologie boobu bëgg jël thèse doctoram lem ko wañaar ko lem loxo bi pour rek mu dëppoo ak idéologie booba kon génn na ci cadre universitaire génn na ci cadre objectivité génn na ci cadre un étudiant universitaire boo xamee day bind thèse léegi nekk na munazir nekk na koo xamee ni un théoricien la boo xamee dafay théoril benn idéologie donc fii lu am solo loo xamee Sidy Lamine indi na ko muy naka la baaxis bi inconsciemment la shuuriyan ni muy génn ci teesam pour dem di dëgëral ab idéologie boo xamee ni boo demee sax moom il n'est pas conscient ci li muy def mais xam nga la Taha Hussein waxoon dafa am solo wa mimma huwa maalumun lada kulli baaxisin qabla an yadxula mawdua baxsihi an yakuna xaaliya dihni aw kama qaal gëstukat bu nekk balaa ngay attaquer sa mawduu sujet bi nga war a def doctorat danga war a summeeku ci say gëm-gëm ak say pas-pas ak yépp yoo xam ne par loola da nga cee war a génn dëgg rek nga joxoñ ko bëgg a yegg ci dëgg alxaq la shay gayr alxaq xaq rek nga war a jublu kon noonu la baaxis war a mel mais gis nga ko nii moom mi ngi dem di théoril maanaam annahda as-sunniya donc loolu mooy zella bi nga xamee ni moom la Sidy Lamine indi fii wane ni kii bind taqdisul ashxaas manqué na objectivité dugg na soppaliku na nekkatul baaxis mais léegi idéologue la te buy wax annahda sunniya ñëpp xam nañ ñan la ci jublu mooy le salafisme bi nga xam ne moom la gëm ak wahhabisme bi mu gëm donc ñooñu lay tanziral ñoom lay théoriel kon génne na le reste du monde islamique yëpp génne na leen bokkutuñ ci naxda bi bokkutuñ ci saxwa bi kon kooku defe naa ni nekkatul thèse boo xamee ni thèse de magistrat. waaw kon ñu ñëwaat ci beneen tomb boo xamee ni Sidy Lamine tamit critiqué na ci ki nga xamee ni moom mooy docteur Ahmed Lo mooy fi muy waxee ni wa hadihi al ardiya tastaniddu wala budda ila rakizatayn asasiyatayn la nahdata wala saxwata bi maczalin anha nee na الركيزة الأولى تصفية كتب التراث الإسلامي مما علق بها من الدخيل سواء في ذلك ما دخل كتب التفسير والتاريخ والسير والمغازي وغيرها. voilà donc من الإسرائيليات والأخبار الوهابية والموضوعية إلى آخره. donc fii mu ni li njëkk pour ñu mën a taxawal maanaam ardiya boobu mooy pour ñu mën a taxawal suuf si nga xamante ci lañ bëgg a taxawal
nahda bi ak saxwa al islamiya bi nga xam ne moom lim ci jublu mooy as saxwa sunniya as salafiya al wahabiya nee na pour ñu mën ko taxawal nee na dañoo soxla ñaari rakiza la budda ila rakizatain mooy ñaari tomb yu essentiel yoo xamee ni kenn mënta def nahda wala ñu def saxwa wala ñu yee monde musulman wala ñu indi leen renaissance lu dul ni dañ cee sukkandiku ñu ne ko waaw yow docteur Ahmed Lo tomb boobu ngay wax ne mënta ñàkk jën wi nga xamee ni mënta ñàkk pour mbaar mi mën a taxaw jën woowu ban jën la mu ni noo mën a def ñu xool téere lislaam yi muy téere turaas kutubu turaas al islaam yi ñu segg ko génnee ci loo xamee ni bokku ca ñu génnee ko sànni ko ca àll ba loolu nag nañ ko def téere tafsir yeeg taarix yeeg biographie yeeg yépp ak comme niñ ko defee génnee ci israiliyaat yi mooy li nga xam ne lépp lu israiliyaat nee na noonu la ñu war a def téere yi tamit génnee ci lépp lu ci bokkul Sidi Lamine ni ko nag yattadixu min arrakizati al ula النزعة الأيديولوجية لدى المنظر في مشروعه السياسي وهي عملية احتواء للعلوم الإسلامية المختلفة muy critique bu am solo mu ni fii da ngay gis ni waa ji vision idéologique bi mu am déjà moom xam-xam taxutu koo jóg ala lan moo ko tax a jóg mooy xool ay téere yoo xam ne dëppawul ak pas-pasam muy téere yooyu dañ ci génnee lépp lu dëppawul ak pas-pasam te ci biir monde musulman ay junni milliards yi doomi aadama yoo xam ay junni millions yi doomu aadama yoo xamee ni ci lam bokkul ak pas-pasam moom lañ gëm muy nañ ko génnee ci téere yi maanaam moom ak fa mu féete lépp loo xamee ni dëppawul ak seen gëm-gëm dañoo war a fekk téere yooyu ñu jël ko supprimer ci lépp loo xamee ni dëppawul ak seen gëm-gëm loolu moom mooy amaliyat ihtiwa lil ulum al islamia léegi nag loolu mooy lan mooy ñun suñu gëm-gëm moo fi des leneen lu dul suñu gëm-gëm nañ ko supprimer lakk ko sànni loolu bu ko groupe bu nekk defoon kon téere l'islam yi dara dootu fi des kon kii nekkatul ci cadre xam-xam mais mi ngi nekk ci cadre parparloo mi ngi nekk ci cadre fa ma bokk ak fa ma féete waaye bindatul thèse moo tax mu ni kon tàmbali na di mab te xam nañu ni kuy def thèse da nga war di tabax da nga waroon tàmbali di tabax waaw lii mooy deuxième wala troisième critique bi nga xamee ni Sidi Lamine Niass indi na ko ci lii nga xamee ni moom la kii bind muy docteur Ahmed Lo ba pare mu wax ni danañ gis ni ki nga xam ne mooy docteur Ahmed Lo en fait moom bi ñu woowee suufiyanke yi léegi naftarit ni léegi bëgg na leen a àtte ba mu leen bëggee àtte moom dafa nekk ni moom mooy juge bi waaye tamit moom mooy ki nga xamee ni mooy ki ñuy àtte alxasmu wal xakam maanaam tey jii moom daal tribunal bi mu nekk moom mooy xool tànn ñi mu war a àtte ba pare moom mooy kiy àtte loolu la def ci biir téere bi jël suufiyanke yi ni moom mooy juge àtte leen ci lu ko neex maanaam tuumaal leen lu ko neex ba pare taxaw fee donc gis nañu ni comme niñ ko waxee léegi day jiital an nataij ala al muqaddimat loolu la docteur def fii ci téere mi loolu tamit mbokk yi xam ngeen ni moo daaloon téere bu ñuy wax ihya ulumuddin mbokk yëpp xam nañ ko imaamul Ghazali moo ko bind gis nga téere boobu donte li ci nekk ci xam-xam ay xadis yoo xamee ni Bukhari indi na ko ci biir yoo xamee ni yu ci bëri jàpp nañ ni dafa wérut ak yoo xamee ni ay mawduwaat la tax na ñu ci bëri ci ñenn ci borom xam-xam yi jël téere bi di ko lakk am ñoo xamee ni duñ ko sax jaay duñ ko dugal ci seen bibliothèque wax imaamul Bukhari waxoon na ci téere bi ni laysa fil imkaani abda'u mimma kaana muy wax ju yéeme joo xamee ni xëy na jotaay bi duñu may ñu mën koo tas ndax imaam al-Ghazali dafa ni li yàlla bind muy àdduna bi beneen àdduna bu gën a yéeme àdduna bi yàlla mënu koo bind loolu waxin la dafa bëgg wax ne rek ni yàlla dafa tànn li gën a mat
comme ni mu bindee doomu aadama mu nekk li gën a mat mu bindal ñu ko donc mais te firiwul ni yàlla tëddi na leneen lu gën a mat loola firiwu ko loolu waxin la bu imaam Ghazali waxoon léegi nag ñu àtte ko ci ba lakk ay téeréem tere ay téeréem nit ñi jàngale ko gi demee noonu nee na loolu moo daloon imaamul Ghazali loolu tamit la docteur Ahmed Lo bëgg tey ji mu dal ci biir kaw Sénégal dal ci ñu gil téere yi génne ci lépp loo xam ne njàngale yi mag ñi la ñoom Serigne Touba ak El Hadj Malick yi ñu ñëpp seen lañ bind ñu génnee ko ci téere yi lakk ko wala ñu sànni ko lii daal la docteur Ahmed Lo di woote. léegi nag bi nga xamee ni docteur Ahmed Lo jàppee na boppam ni moom mooy juge waaye tamit mooy ki nga xamee ni mooy présumé bi nga xamee ni dañ koy àtte ki ñu accusé mooy le juge mais aussi moom mooy ki ñu accusé te moom mooy ki ko accusé foofu ak li mu wax ni dañuy xool téere yi càmbar leen génnee ci lu ci bokkul lépp loo xam ne bokkul ci lislaam ci pas-pasam moom pas-pasu wahabit salafis dañ ko war a génnee ci téere yi lislaam yi nee na loolu mooy li njëkk lu ñu war a def nee na Sid Lamine wane ni lii nag mooy li nga xam ni moo yàq àdduna nee na loolu moo daloon Mao Tse-tung xam ngeen ko ba nekkoon fële ci Chine ba mu faloo adduna bi yëpp topp ci ginnaawam maanaam Chine yëpp topp ci ginnaawam dafa digle ñu lakk téere yi képp koo xamee ni bokkul ak moom ni muy xalaate gis nga ko loolu moo indi dictatoriya fil fikr dictatoriya fil fahm dictatoriya fi jamii asidati alxayaat donc nga indi dictature maanaam wane ni li ma gëm rek la ñëpp war a gëm lu ma gëmul kenn waru ko gëm imposer sa ngëm donc lii mooy li nga xamee ni moom la Sidi Lamine indi foofu nee na tamit loolu tamit lu ñu seetlu la ci tayaaraat yi nga xamee ñoo nekk ci biir lislaam képp koo xamee ni dugg nga ci wàllu politique rek li ngay njëkk a def mooy xiital say ñooñ ak ñu topp say ci yow ci ñu soit ñu bañ a liir téere yi ñeneen ñi wala ñu lakk seeni téere wala ñu sànk ko gis nga imaamul Buxaari looloo ko daloon imaamul Buxaari gis nga ko ba mu amee lu doxoon digganteem ak sëriñam boobu nga xamee ni moo nekkoon suma fàttewul turam Cheikh al Zuhali xawma Zuhaybi maa ngi fàtte turam mooy sëriñam bi nga xamee ni Buxaari jàng na ci moom te ñu amoon différent bu amoon seen diggante ba ñu jël Buxaari génn Buxaara maanaam génn dëkk boobu di Buxaara ndax loolu tax ñu tuddee ko imaam al Buxaari mu génn fa dem ci dëkk bu ñuy wax xar tànk nekk ca wetu Samarkand donc mu génn fa keroog ba muy dem na ba sonn na parce que dañ ko tuumaaloon ni moom dafa wax ni alquran maanaam dañ koo bind maanaam débat la bu yàgg ci ilmul kalaam hal alquran maxluq am xeyr maxluq diggante mu'tazila yi ak ashaira yi donc mu nekkoon débat bu yàgg-yàgg nee na keroog imaam Buxaari sonal nañ ko sonal koo xamee ni ba sax bëgg ñaan na yàlla génnee ko àdduna maanaam mu faatu allahumma inni qad daqat alayya al ardu bima raxubat faqbidni ilayk nee na la ko waraloon mooy imposer nit ñi ay xalaat imposer nit ñi leen lii ngeen war a gëm ndax lii la buur bi gëm lii la sultaan bi gëm lii da ngeen ko war a gëm leneen lu dul di dañ ko war a far ci seen xel yi far ko ci téere yi donc ku nanguwul lool ñu jàpp la dóor la wala ñu tëj la nee na docteur Ahmed Lo lii la woote ndax moom jàpp na ni pour éveil islamique mën a am pour une renaissance islamique mën a am noo mën a def tomb bi njëkk boo xamee ni war nañ cee taxaw mooy ñu xool téere yi génnee ci lépp lu dëppwul ak pas-pas wahabit yeeg salafis yi kon loolu gis nga ko loolu buñ ko toppee njaaxum rek lay jur mbokk yi kon ñu gis ni docteur Ahmed Lo sori na lool ci bind ab thèse waaye dafa taxawaay koo xam ne munazir la idéologue la boo xamee ni dafa am fi'a am groupe boo xamee ni ñoom la bëgg a dëgëral ñooñu la doon bindal loolu dana gën a leer ci kanam ci ni ko Sidi Lamine Niass inde fii nag ñu seetlu ni moom day waroon naa xëy na roy alquran bi nga xamee ni moom lay wane ni ci lay càmbare
xalaati suufiyanke yi ndax alxuraan day gis nga ko buy woo nit ñi du tàqale diggante xeet wala xeet day wax yaa ayuhan naas. donc kuy bind thèse de doctorat aussi noonu nga war a maanaam waxanteeg nit ñi di indi xitaab am bañu indi xitaab boo xamee ni inxilaqiya lay jur ak at taqawqu ala zat muy le repli sur soi. donc loolu yëpp lu jara moytu la ci képp koo xamee ni day bind thèse de doctorat. waaye docteur Ahmed Lo yemul foofu, mi ngi waxaat ci page 3 tome 1 Sid Lamine indi na texte bi, day indi texte ba mat sëkk du ci dagg dara comme moom ni mu ko doon defee ci biir téeréem. mu wax ni ayu muxaawalatin liltawfiqi walxalti bayna alturaas alsunni والتراث البدعي عن طريق التقريب بين الحركة السنية والطوائف البدعية فسوف لن تجدي وسيكون من نتائجها ذوبان الحركة الناشئة في خلايا الطوائف البدعية فيتكون من ذلك مزيج ضعيف عقيدة واعتصاما يؤخر ولا يقدم ولا يرفع الأمة إلى مقام الاستحقاق لنصرة الله وتمكينه. muy wax ju garaaw a garaaw boo xamee ni kii di docteur Ahmed Lo wax na ko fii. nee na pour ayu muxaawalatin li tawfiq, nee na pour nag nahda bi éveil islamique bi pour mu mën a am comme moom ni mu ko bëggee, nee na waruñoo jaxase li sunnit yi bind muy wahabit yeeg salafit liñ bind ak turaasul bid'i, maanaam ñoom Sëriñ Tuubaa Alaaji Maalik ñoom ñépp liñ bind moom la tudde ay bidaa. nee na ñoom sunnit yi lañ bind ak la ñoom Sëriñ Tuubaa ak ñoom Alaaji Maalik mag ñu baax ñi ci réew mi ak mag yu tasawuf yi lañ bind, nee na loolu yépp ay bidaa la yoo xamee ni waruñu koo jaxase ndax nee na buñ ko jaxasee buñ leen boolee, parce que mi ngi ci logique bi mu nekkoon ba léegi, mooy lépp lu dëppwul ak pas-pasam dañ ko war a supprimer ci téere yi, dañ ko war a effacer. kon moom mi ngi taxaw ci xalaatam bu njëkk boobu ba léegi ci la nekk. léegi nag mu ni kon waruñoo jaxase ñaari nitaaj fikri yi, ñaari production intellectuelle yi waruñu leen a boole. sunnit yi dañoo ñoom rek la seen téere war a def ci kaw suuf, leneen lu dul moom dañ ko war a supprimer. nee na bu ñu sàgganee nag bëgg nag na l'islam day benn la, nañu booloo jullit ñi nañu def nangam ak nangam ba ñu boole li sunnit yi bind ak li suufiyanke yi nga xamee ñoom bidaa la ñuy dund, ñu boole liñ bind. nee na la muy jur mooy, nee na duñu jullit ñi duñu dem fenn, éveil biñ bëgg duñu ko am, waaye tamit bokk na ci résultat ya mooy ni benn bi dina seey ca benn ba, te loolu nee na day gàllankoor maanaam renaissance bi ñu bëgg ak yee gi ñu bëgg a yee le monde musulman. nee na loolu dootul mën a nekk ndax mazijun daifun aqidatan, nee na dana jur une hybridation boo xamee ni maanaam mazij ab jaxase lay indi boo xamee ni ñay gëm loola gëm-gëm ya ñuy am gëm-gëm yu doye di la ñuy am, waaye tamit dootuñu am benn résolution, dootuñu nekk benn, waaye loolu dañuy delloo ginnaaw te duñu yóbbu kanam, te loolu nee na du yëkkati umma bi ba yàlla mën koo jàppale, ndax boole nañu wahabit yeeg salafis liñ bind ak li suuf yaa ngi koy bind, buñ ko boolee nee na yàlla dootul wàccee ndimbalam ci kaw suuf pour dimbali jullit yi. si Lamine nag taxaw foofu ni ko lii nga wax nag wax ju garaaw la, ndax lii mooy ñun la yàlla tànn, la juif ya waxoon ni nahnu sha'bullahi al muxtaar, ñun la yàlla tànn, kon ñun rek la yàlla faale, ñun sunnit yi comme na ko yahud ya waxee. léegi yéen jàpp ngeen ni yéen a gën ci àdduna bi, yéen a gën a ràññi ko ci àdduna bi, ñeneen ñu dul yéen rek ci neen la ñu nekk, ñeneen ñu dul yéen rek daanaka yàlla faalewu leen, yàlla du wàccee ay ndimbalam ci seen kaw, waaye yéen jàpp ngeen seen bopp ñu sell ngeen, te pourtant kat alxuraan nee na fala tuzakku anfusakum, bu leen sellal seen bopp, bu leen crédibiliser seen bopp, bàyyi leen ñeneen ñi crédibiliser leen. waaye tamit supériorité da ngay gis ni kiy wax ni moom jàpp na ni moom moo gën ñëpp ak fa mu bokk moo gën ñëpp, donc supériorité boobu nee na Sidi Lamine nee na lii nag buñ ko toppee mooy ni dootuñu am tolérance, dootuñu am respect de l'autre, loolu yëpp dootuñu ko am.
waaye moom jàpp na ne lii bu amee kon gëm dootul am yàlla dootul wàccee ndimbalam ci kaw suuf kon nag gis nga gëm-gëm bii gëm-gëm bu garaaw la moom la juif yi yore woon tudde seen bopp le peuple élu waaye tamit moom la sionisme taxawal tey ci àdduna bi moom la Hitler yore woon moom la Staline yore woon moom la Mussolini yore woon ca Italie nii la ko Sidy Lamine Niass indee lii du samay wax ay waxam la nee na kii di docteur Ahmed Lo bu ñu ko toppee Hitler ci yoonu Hitler la ñuy teg waaye tamit ci yoonu Staline la ñuy teg ci yoonu Mussolini la ñuy teg waaye tamit ci yoonu juif yi nga xamee ne ñoo waxoon ni shaabullahi al muxtaar yàlla moom tànn na peuple te peuple boobu rek la faale peuple boobu rek lay dimbali. waa léegi kon bu ko defee ki nga xamee ni moom mooy docteur Ahmed Lo bi mu bindee téere bi nga xam ni mooy taqdisul ashxaas Sidy Lamine wane li juddu ca téere bi mooy ni ñi nekk ci weneen wàll ga muy suuf yanke yi dañoo jóg ñoom tamit ànd ak seen mer waaye tamit ànd ak seen xalima di tontu ki nga xamee ni moom mooy docteur Ahmed Lo waaye li doy waar te mooy li ma leen doon wax sànq ni mooy téere Sidy Lamine Niass bi téere su ama am solo la ndax solo gi mi ngi nekk ci surtout point bi mooy bëgg a wax mooy wone na ni ñaar ñuy xuloo kii bind na saaga wax lu ko neex kee tamit ma ngi koy tontu waaye ca tontu ga donte mi ngi tontoo xam-xam waaye tamit daf cee boole lu mel ne ay saaga loo xam ne mënees na ko tudde ay saaga wala boog ay daggasante yu métti yu tar yoo xamee ni kii nga xam ni moom mooy Cheikh Tidiane Gaye def na ko ci téereem boobu nga xam ni moom la tudde at taqdis bayna talbis wa tadlis wa tadnis dirasatun naqdiyatun asliyatun tubayinu ما في تقديس الأشخاص في الفكر الصوفي من تراريه وأراجيف وتدحض ما فيه من خزعبلات وسفاسف بالكتاب والسنة والعقل والواقع donc للكاتب شيخ تيجان جاي xoolal titre bu gudd bi lépp daanaka ay baat yu ñagas la التقديس بين التلبيس kii nga xamee ni day lëntal wa tadlis kii nga xamee ni day làq di lëntal wa tadnis ki nga xamee ni day tilimal dirasa une étude naqdiya critique asliya boo xamee ni original la tubayinu wala originalité dans le sens d'originalité tubayinu ma fi taqdis al ashxaas fi fikri suufi min tarari téere la boo xamee ni dafa ñëw pour wane déngi yi nekk ci biir kàcc yi nekk ci biir lu dul dëgg yeeg superstition yi nekk ci biir wax yu ñàkk soloog yu doye di yépp yi nekk ci biir téere bi lañ bëgg a génnee waaye nag teg ko ci ñun tamit ci alquran ak sunna waaye teg ko ci xel waaye teg ko tamit ci li nga xamee ne mooy alwaaqi muy réalité bi ñuy dund nga gis ni ñaari téere yi sorewuñu kii dafa bind lii di wax ju ñagas taxawul ci kaw xam-xam di wax waaye taxaw ci kaw parparloo waaye tamit kii tamit taxaw ci kaw camp muy al suufiyanke la doon défendre moom tamit ci camp idéologique la taxaw loolu tamit foo ñu nangu ko camp wu idéologique la taxaw pour delloo ay saaga yoo xamee ni saaga nañ ko suufiyanke yi kon mu nekk ay dàggasante xuloo bu metti Sidy Lamine Niass nag ñëw nag ni lii nag du mooy li war a am lii du mooy ndax kat nekkuñu ca marché ba nekkuñu ca penc ma ci xam-xam lañu nekk waaye xam-xam bu am solo muy xam-xam boo xam ne ci lañuy jaamoo yàlla tamit kon xam-xam boobu buñ ciy werante wala ñu ciy dàggasante dañ ko war a teg ci cadre xam-xam ndax yàlla sax subhanahu wa ta'ala moom yàlla mi ñu bind ba muy waxtaan ak ñi gëmul sax day doon dàggasanteeg ñoom ci xam-xam ak ci cadre xel waaye ñëwul rek di saaga di wax ak di indi ay wax yu ñagas qul atuxaajunana fi llahi
وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون سورة البقرة آية 139 140 gis nga yàlla dialogue bu sell dialogue bu xamee ni bu haadi alxiwaar alhaadi albanna almusmir donc lii lañu si Lamin wane ni nii la dialogue war a demee te yàlla ñu ko jàngal ci alquran waaye nekkul ci ay parparloo nekkul ci ay saaga ak ay dàggasante kon ñu xam ni xam-xam dafa am lu mu laaj surtout ku dem ba université di bind ab thèse war ngaa sori ay saaga war ngaa sori ay tuuma war ngaa xam-xam rek na la ñor ak dëgg pour yegg ci dëgg ak saxal dëgg loolu daal mooy ki war a gëstu noonu la war a tëdde loolu nag Sidy Lamine Niass wane ni dàggasante googu yàgg na nee na waqad sami'tu zaata marratin عبارة طريفة في هذا القالب وهي أننا أمام شيعة تنطح وسلفية تمسح وصوفية تشطح neena ñi gis nañ ñi ngi mel ne gis nañ chia yi gis nañ ni ñuy mbëkkee ak di daane gis salafiya yi nga xamee ñoom dañuy masxu fi buñ ko waxee lañ ci jublu mooy dañuy masxu ba al jawrabayn moo ñu xam dañuy bu ñuy jàpp dañuy masa seen ay kawas rek daal di julli wa suufiyatin tashtax gis nañ suufiya yoo xamee ne tamit dañuy def lu ñuy tuddee des locutions théopathiques mooy ñoo xamee dañuy wax ay wax comme li Xajjaaj waxoon ana alxaqu ma fi ljubbati illa allah wala la kale waxoon subhaani ma acdama sha'ni aljannatu lucbatu subyaani wa ma alkalbu walxinziru illa ilahuna wa ma allahu illa rahibun fi lkanisati mooy ay wax yoo xamee ni ñi koy dégg xëy na duñu xam lu mu doon donc yooyu nee nañ loolu la ñu jiiñ suufiyanke ni yu mel noonu la ñuy waxe gis nga ko ni kon xuloo la bu metti ba tax na sax ku ñuy wax Abul Hasan an-Nadawi wax na ni ahlul qusur nañu yërëm ahlul qubur waaw ahlul qusur mooy ñi nga xam ne dañuy dund ci palais yi mooy waa Arabie Saoudite nga xam ne ñoom dollar beeg yooyu ak riyaal yi nañu yërëm ñi nga xam ne dañ leen a jàppe ne ñoom dañuy jaamu ay bàmmeel nañ leen a yërëm ndax yërmande boobu dafa war a yegg si ndax war nañoo xam ñooñu lu ñu dund lu mu doon waaye toog fee nekk seeni palais jël seen xaaj di bindi téere di saaga nee na defe naa ni doole jooju yàlla joxu leen ko pour ñu jëfandikoo ko noona